Imam Touré bokk ci mag Pastef département Kër Massar président commission sociale santé religieux waaw dama ñëw ci manifestation bi pour lan dooleel dëgg nasaxal neen moom ñu fi andi li tax ñu ànd ak Sonko it jub gu Sonko jub jaam jaar boo xam ne kenn jaaru ko fi moo tax ñu ànd ak moom ndax réew mi ëllëg si bit mu bokk ci réew yi nga xam ne moo gën a naat ci àddina bi te nag jombul ñu yàlla may nañu koom-koom boo xam ne mën naa bokk ci réew yi gën a naat waaye ñii nekk fi bu ñu continué nekk niñ humpalee or bii ñuy jël da ko yóbbu yeneen koom-koom yëpp noonu lañ kenn ko yóbbu ñun ñi nga xam ne nag am nañ gis-gis moo tax ñu dem ànd ak Ousmane Sonko te xam ne moom mën a yóbbu réew mi fiñ bëgg réew mi àgg ñun xeexaluñ suñ bopp xale yii da génn itam kenn xeexalut Ousmane Sonko ñoom ñëpp seen avenir lañ bëgg ñun mag ñii it avenir u xale yi lañ bëgg moo tax ñu nekk ci kon lii la wasalaamaaleykum wa rahmatulah. fii ci place l'Obélisque ñoo ngi nuyoo tey siyaare boo gisee li waral lii lépp xam ne dafa am lu ko waral mooy kenn nit ku nekk ci Sénégal nekk fi depuis bu yàgg ba tey nekk fi comme dictateur koo xamante ni lim bëgg rek la xam waaye xamul lu keneen bëgg jamono bu nekk mu nekk fi ni par la force dina mën a def ñetteelu mandat waaye ba pare tamit waaw Macky Sall dañ koy ret ndax koo xamante ni waaw koo xamante ni jamono bu nekk. yow Macky tey ñu rey la yow. jamono bu nekk yokku ceeb yokku suukar yokku ndox sa ndox yii xaar sa ndox yii sax Macky Sall da kaa yokk Macky Sall yow tey nga dee tey Sonko rey la yow lii da nga kaa yokk ceeb diwlin suukar école tey ñu rey la. waaw baax na boo gisee nii ni yëf yi demee boo gisee nii yëf yi demee nga xam ni ñun ñëpp dañoo maase ànd ak Ousmane Sonko ba pare am ku taxaw ni moom dana mën a bokk waaye am ku taxaw ni Ousmane Sonko du bokk loolu nag xel da koo nanguwut bu ñu waxantee dëgg bu ñu waxantee dëgg xam ne li ñuy wax xel nangu ko kon nag ñoo ngi nuyu ñëpp di xalaat ñëpp di wax ñëpp ñun ñi M23 dañoo bokkoon ci ñuy xeex ñetteelu mandat muy Sonko muy Macky Sall muy Abdoulaye Wade duñ nangu kenn ko fi def ñetteelu mandat ñaari 12 ans doy na waaye nga bëgg ñoo nax ñu ba pare naan ay quinquennat nangam man dama defee ni waa Benno dama tege ni dañoo gën a jàng nit ñi gënuñoo jàng nit ñi gënuñoo ragal yàlla nit ñi luñ bëgg mën nañ cee dem ak ñoom wasalaamaaleykum. voilà ñun tey dañoo am gàcce gàcce la tey jii ñu taxaw fii gàcce la ci Sénégalais yëpp ñu taxaw fii tey jii lan mooy gàcce gi parce que F24 waru woon juddu lan moo tax F24 waru woon juddu M23 dafee amoon M23 li ko indi woon mooy 3e candidature moo fi indi woon 23 loolu moo indi woon tey jii suñuy naataango suñuy mbokku sénégalais daal di ci ñàkk seen bakkan tey jii ñu taxawal F24 te Macky Sall mi tax ñu taxawal tey F24 moom moo àndoon ak Y'en a marre ne leen nous disons non à la 3e candidature sénégalais duñu ko nangu kon tey jii gàcce la ci ñun gàcce la ci Macky Sall ñu taxaw fii di xeex 3e candidature dañoo bëgg élection yoo xam ni Macky Sall du ci bokk Macky Sall du ci bokk beneen bi mooy lii di élection yi na ko jëlee ci loxoy ministère de l'intérieur lii di élection yi na ko jëlee ci loxoy ministère de l'intérieur te mu xam ni Sénégal jàmm moo fi xaj nous disons non à la 3e candidature Macky Sall na dem lan moo fi andi muy maanaam xeex Sénégal defaru su nii wala si naa rek kase amul leneen waaw ñun dañoo gis seen mobilisation quoi léegi maanaam yow mobilisation bi nga ñëwee fekk fi nit ñi yow lan nga yëg si sa yaram man ba ma fiy ñëw parce que fekk ma fi lu mat 100 personnes man 2 heures fii la ma fekk donc kon da ngaa bëgg a wax yow yaa fi jiitu non waaw bokk naa si ñu fi jiitu mais lenn moo ñu fi andi tey muy F24 moo ñu fi woo Seydina Ousmane tamit jàllale message maanaam Macky Sall dañ koy xamal ne moom du bokk parce que rafetul Quran moom du bokk moom moo gën a xam loolu moom dafay nekk di jéem a dof-doflandu di yónni gars yi si télé bi te na ko leer na gis nga nee na def na ay sources 6 mois ak ay ñoom nangam sangam day duul de c'est faux
man aw ma respect si moom laay fan direct laay def ak moom c'est faux amul loo xam ne da koy teg Ousmane Sonko ne Seydina Ousmane du bokk Seydina Ousmane mooy bokk par la force wala élection du am gaal seen waaw non Baye Fall Macky Sall gi nga loolu bu ko naree teg xoolal ay dina jaar si ay bakkanu jeunes yu bëri billahi lazi bu ko naree def laa man mi dina jaar sama bakkan dina jaar sama bakkanu copain bi dina jaar sama bakkanu copain ak ñu nekk sama ginnaaw gaal lii projet bi bakkan lañ ko jëndee Sénégal day defaru su nii wala si naa di sant yàlla nag dëmm yi ñi ngi jëfru avant 2024 na dëmm yëpp jëfru génn bu ma ne dëmm yi nag xel yëpp dina daw parce que Seydina Ousmane nee na bu kenn tudd tër du leen may bës gaan jaajëf ziar naa la